mbokk yi salaamaaleykum dañoo ñëwaat rek ngir waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy actualité politique gis nañu tey ñuy waxi rencontre boo xamante ne dina am entre Macky Sall ak collectivité recalée loolu li ciy wax bariwul parce que bu ngeen fàttalikoo le président Ousmane Sonko connaissant très bien Macky Sall xam bu baax ban genre nit la moo tax bi mu gisee turam ñu mele ko ci benn lettre boo xamante ne dañ ko doon bind Macky Sall mu teeloon a avertir ne buñ ko ci mele parce que yëgul tinul d'autant plus que ay pouvoir Macky Sall jeex na Macky Sall nag ñàkk xam président Ousmane Sonko moo tax saa su ne leen doo nga lay utiliser te moom la mës di utiliser muy doole maanaam jàpp na ne moo am pouvoir lu ko neex lay def waaye pouvoir yooyu Macky Sall amee moo jeex parce que dans 10 jours moom Macky Sall élection dafay am donc Macky Sall amatul presque pouvoir pour jël sax yenn décisions yi au nom du Sénégal exemple bi ma leen si jox rek mooy amul benn entreprise bu mag amul benn client amul benn bailleur boo xamante ne dina liggéey ak état wu Sénégal aujourd'hui ñëw di signer un contrat ou bien un gros contrat avec Macky Sall nii tey ci situation yi ñu toll nii parce que xam nañu ne il n'a plus de pouvoir xam nañu ne sa légitimité jeex na xam nañu ne pouvoir am jeex na kon même entreprise yeeg bailleurs yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy souvent di liggéey ak état yi du ñu ñëw signer ak Macky Sall nii tey nii pour wane ne pouvoir am dafa jeex boobooy bi si nekk ñaareel mooy dans 10 jours élection présidentielle dafay commencer au Sénégal maanaam dañuy tëj li nga xamante ne moom mooy campagne fi ñu toll nii l'enjeu mbokk yi képp koo xamante ne candidat sa enjeu ak képp koo xamante ne sénégalais mooy ñu fexe ba fichier électoral bi ñu jox ko les candidats parce que on est à 10 jours de l'ouverture de la campagne te loolu moom Macky Sall c'est sa responsabilité ak ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo yëy organisation li nga xam ne moom mooy élection bi jël li nga xamante ne moom mooy fichier électoral bi jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy les candidats amul lenn loo xamante ne tey jii nii moo war a dox diggante moom Macky Sall ak les candidats ngir mu bañ leen a jox li nga xam ne moom mooy fichier électoral d'autant plus que comme toujours moom dafa am candidat dafa am pouvoir loolu mooy enjeu yi mais leneen luñ ci wax amul njariñ sécuriser vote bi ñëpp dem jël ji seen i carte électeur mais surtout li nga xamante ne moom mooy fichier électoral bi moom Macky Sall mu jël ko jébbal ko les candidats ñoom ñu saytu ko waajal li nga xamante ne moom mooy seen campagne jëm ci li nga xamante ne moom mooy élection 25 février 2024. lii daal mbokk yi mooy enjeu waaye beneen enjeu amatul parce que moom Macky Sall amatul pouvoir lu def dara ba naan day reporter li nga xamante ne moom mooy élection wala du ko reporter kon en ce moment l'enjeu mbokk yi mooy ñu fexe ba fichier électoral képp kuy candidat ñu mettre ko à disposition bu ko defee ñu waajal li nga xamante ne moom mooy suñu élection ñun également ñu soññu nit ñi ñu dem jëli ci seen i carte électeur jërë ngeen jëf lii daal mooy li nga xamante ne